أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا. gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi ñu ngi commencé suñu wax ne doomu aadama bu nekk ci li ngay dund ci la yàlla di dekkal kenn ku nekk ci li la yàlla di dekkal wala kenn ku nekk ci li nga dee moom la yàlla di dekkal. am na ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da leen di dekkal fekk ñu ngi doon sujud ndaxte ba ñu dee dañoo sujudaloon yàlla wala ñu nekk ca rukon parce que ba ñu dee dañoo rukoon wala ñu nekk ñoo xam ne dañoo pare jàpp ba pare dem ca jumaa ja ngir julli ji yàlla moom leen ci loolu la leen borom bi subhanahu wa taala di dekkal. am na ñoo xam ne bu leen di borom bi subhanahu wa taala di dekkal da leen di dekkal fekk ñoom ñu nekkoon ci ab yoon doon seeti koo xam ne seen mbokk jullit bu feebaroon la. am na ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da leen di dekkal te fekk ba ñuy dee dañoo génne woon sarax di ko joxe borom bi subhanahu wa taala ci loolu la leen di dekkalee. am na ñoo xam ne borom bi bu leen di dekkal da leen di fekk ñu fekkee woon dem julli ji jumaa ca jumaa ja lañ faatoo borom bi dekkal leen ca loolu. am na ñoo xam ne ca julli mbooloom borom bi dekkal leen ci loolu mais am na ñoo xam ne wala ayaazu billah borom bi da leen di dekkal fekk dañ doon naan sàngara fekk ca sàngara sa lañ dee. am na ñoo xam ne nag lu gën a bon sax borom bi da leen di dekkal fekk ca njaalo lañ nekkoon wala lu bon yàlla ñu ci yàlla musal ñun ñëpp. ndaxte faaxisha bu ñu ko waxee mooy njaalo wala ngóor jigéen amul bu ci gën a bon sa morom ñoom ñaar ñëpp a bon ñëpp a bon parce que sobe la boo xam ne day sotteeku sa kaw te dootoo ci set mukk ba ba nga fay jógee te bu boobaa beneen yoon da nga ko wax ak borom bi subhanahu wa taala. bu ñu déglu aaya yi nga xam ne moom la alaaji doon faram-fàccee léegi ci melokaan yi nga xam ne moom la borom bi jagleel ñi nga xam ne ñoom la tuddee ñi nga xam ne mooy ibadur rahman muy melokaan fukki melokaan duñ jàng melokaan yi alaaji leeral na ko mais ci loolu da cee tudd ñetti bàkkaar yoo xam ne mun nañ ne ñetti bàkkaar yooyu moo gën a rëy ci bàkkaar yépp parce que borom bi subhanahu wa taala daf ne ñooy ñi nga xam ne duñu woo keneen ku dul yàlla mooy bokkaale yéefa duñu woo keneen ku dul yàlla kon mooy bàkkaar bi gën a rëy ndaxte yàlla nee na bàkkaar boobu moom du ko jéggale. ba mu waxee bàkkaar boobu ba pare lan la ci teg mu ne wala yaqtuluuna nafsa duñu rey bakkan mukk. beneen ñetteelu bàkkaar bi mooy duñ njaalo te mooy faaxisha bi nga xam ne ni moom lañ doon tudd léegi. kon bàkkaar bi gën a rëy mooy bokkaale boobu noonu yàlla ñu sellal ñun ñëpp ba moytu bokkaale. beneen bi ci topp nga xam ne moom mooy rey te nekk nañ ci jamono joo xam ne dañ koo ñàkkal fayda dañoo ñàkkal fayda rey chaque jour nga dégg ne rey bu dul jeex. loolu nag moom war nañ cee taxaw war nañ koo xoolaat mu nekk mbir moo xam ne mbir mu ragalu la kon ñun ñëwuñ fii ngir wax pour wax rek mais dañoo ñëw ngir waar suñu mbokk jullit ñëpp ngir leeral yoon boo xam ne moo gën a gàtt moo ëpp garantie ngir egg ci borom bi subhanahu wa taala ngir dajeeg yàlla ndaxte dañuy dajeeg yàlla. kañ la ñuy dajeeg yàlla naka la ñuy dajeeg yàlla mooy dee ci la ñuy dajeeg yàlla ñun ñëpp nag danañ dajeeg yàlla ndaxte yàlla moo ne yow doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi dox mais ci kan nga dox jëm ci yàlla nga dox jëm ci li ngay liggéey moo xam lu baax la moo xam lu bon la li ngay def yépp ci yàlla nga jëm te da nga daje ak moom lan ngay dajeeg yàlla mooy dee. beneen aaya bi borom bi subhanahu wa taala mu ne ca seen borom bésab keroog lañ leen di ombal ngeen jëm ca moom. beneen aaya bi mu ne bu demee ba ruux gi war a génn ci dënd bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tiim ci mbokk yi taxaw naan waaw kan ñoo ñu koy fejal kan moo ñu koy moccal ngir mu wér jóge ci lii déedéet jeex na tàkk saye sa àdduna jeex na da ngay dem wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. kon ñun ñëpp dañoo am date limite boo xam ne fa la ñuy yem ñun ñëpp a ko am heure bu ñu fa yeggee rek jeex na kenn mënuñoo delloowaat. jamaadaat yi li ñu wow li nekk ci àdduna bi yëpp rab yi nit ñi asamaan suuf montagne yi lépp dafa am délai boo xam ne bu jotee dafay jóge même biddiw yi nga xam ne xam nañ leen xamuñ leen biddiw yi ñuy gis ak yu ñu gisul dafa am délai boo xam ne bu jotee rek dañ fay jógee. loolu nag day tax am mbir yoo xam ne dana woyof ci ñun parce que bu ñu xamutoon ne ñun ñëpp am nañ dig kon bu suñ sëriñ yi jógee fii wala suñ waajur yi jógee fii wala suñ xarit yi wala suñ soxna yi wala suñ doom yi bu boobaa dana métti goo xam ne dootuñ ko mën a muñ mais nag yàlla wax nañu ko ba ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñëpp dañ fiy jógee ñun ñëpp dañoo am date limite boo xam ne bu jotee ñun ñëpp dañ fiy jógee. kon mbokk yi ñu dellu ci liñ doon wax sànq mooy dee
mu nekk lu ragal mu nekk bàkkaar bu rëy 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 moo tax borom bi ba mu waxee bokkaale rek da cee teg directement la rey kon nañu moytu loolu noonu te suñu diine jii nii nañu moytu bu baax a baax a baax di lor mbindeef moo xam mbindeef mi nekk jullit wala mbindeef mi nekk jullit moo xam mbindeef mi nekk ku am xel wala mu ñàkk nekk ku am xel ndaxte koo lor bu alaaxira danga ko layoo ak moom kon nañu góorgóorlu ci liggéeyal suñu li nga xam ne mooy suñu ruux yi te bañ a liggéeyal suñu jëmm yi nga xam ne suñu yaram yi nga xam ne dafay jeex ndaxte du yàgg dara mu soppeeku nekk ñam ñeel la sax yi nekkul ñëpp la ay sax di lekk nag mais ñu ëpp ci nit ñi sax da leen di lekk kon yaram yi nga xam ne sax da koy lekk jarut di sonn nañu sonn ngir suñu ruux yi te li nga xam ne danañ ñu ko laaj dañ ko wax ak ñun keroog yowmal qiyaama mooy xool sa moroomu jullit sax di ñàngal xool googu moom borom bi subhanahu wa taala dana la ko laaj lan moo tax nga koy xool di ko tiitloo di ko ragatloo lan moo tax loolu kon nañu moytandiku loolu noonu bu ñu nax suñu bopp nañ préparé ngir alaxira bu ñu nax suñu bopp toujours ma wax ko fi ne doomu adama mun ngaa nax ñëpp mais mënoo nax sa bopp doy na ñuy sànq suñ dund gi ci diine joo xam ne diine ju xotteeku la diine joo xam ne amul njëriñ diine yooyu mooy diine joo xam ne nu la neex nga koy appliquer nu la neex nga koy defee bàyyi li fi yàlla digle bàyyi li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle kon dañoo soxla diine joo xam ne diine ju wér la diine joo xam ne moom moo ñuy indil mbégte ba buñ dajeeg yàlla duñ nekk ñoo xam ne dañ koy réccu te dee luñ ñëw la man kaana yarju liqaa allahi képp koo xam ne yaakaar nga dajeeg yàlla lan moo la war góorgóorlu ci yu baax yi moytu yi nga xam ne ni moom mooy yu bon yi kon ba xool gi ngay xool sa moroomu jullit di ñàngal sax borom bi subhanahu wa taala dana la ko laaj référence bi mooy lan xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Amr mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne xool nga sa moroomu jullit ak xool goo xam ne da nga ko ciy tiital war na ci yàlla yowmal qiyaama mu tiital la te ku yàlla tiital nag moom da nga tiit beneen xadis boo xam ne aussi tam xadis ibnu Omar moom moo ko solo ba léegi tabaraan yi moo ko génne mu ne képp koo xam ne xool nga sa moroomu jullit xool goo xam ne da nga ko ciy tiital wala nga ko ciy ragalloo war na ci yàlla yowmal qiyaama bu mu la jox sécurité yàlla du la jox sécurité yowmal qiyaama da ngay dekki nekk koo xam ne da ngay tiit di yuuxu fu nekk nga dugg parce que lan da ngaa xooloon sa moroomu jullit ak xool goo xam ne da ngaa tiital la waaw xool kese yàlla dina ko laaj yowmal qiyaama waa ki rey nag ki dóor nag ki saaga nag ki xaste nag ki toog nag di wax lu bon lu nekk ci moroomu jullitam nag kooku nan la ko borom bi subhanahu wa taala di def kon buñ naxante nañ delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala xam ne lii moom mooy lim ñu digal te moom moo ñu mën a sauver aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yeneen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu delluwaat ci aaya bi nga xam ne moom la borom bi waxaat rek mu ne ñoom ñooy ñi nga xam ne duñu bokkaale te duñ rey bakkan boo xam ne yàlla dafa araamal ñu rey ko lu dul ci dëgg ñooy ñi nga xam ne aussi tam duñ njaalo képp ku def loolu da nga am bakkaar bu rëy ñetti mbir kon bokkaale rey njaalo te njaalo série yi ñuy seetaan série sénégalais yi njëkk dañ doon wax série canadien yi wala ñu naan série brésilien yi yooyu moo fi feesoon dell ci télé bi benn télé fi nekkoon ñëpp doon ko seetaan waaye léegi télé yi tasaaroo yematuñ ci ñu boole ko internet bi YouTube yi réseaux sociaux yi façon série bu nekk da nga ko gis te lu ci ëpp li ñu daganal rek moom mooy njaalo nan la ñuy def ba nekk nit ñu bon loolu kese la ñuy joué ci série yi amul série boo xam ne dañ lay won lan mooy valeur série yooyu noonu loolu la ñu bëggal def ñu ñoo xam ne dañuy jàppee njaalo loo xam ne du dara culture la daal culture njaalo culture la société bi moo toll foofu wala ngóora la man booy damaa kii de ngóora jàppee ko ngóora fekk lu bon la sobe la goo xam ne bu sottee ko ci yow yërëm naa ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk kon nañ ko moytu yàlla nañ ci yàlla musal ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yu bon ñett yooyu may tudd jàpp leen ne da ngeen di fàtte de ne ñun ñëpp nañ jàpp ne dañuy fàtte mais yàlla moom du fàtte dañuy sàgganee yu bëri mais moom du sàgganee dara dañuy gumbalu ñàkk koo gis mais moom mu ngi gis lépp kon luy ñëw la lu jege la bés bi nga xam ne ñun ñëpp danañu dugal suñu bàmmeel yi bul jàpp ne man deewaguma àllaaxira lu sori la wala su ma deeyee sax buñ ma dugalee sama bàmmeel bi mun naa fi tëdd ay millions at déedéet c'est pas la même chose affaire bi du ni ñu ko foogee
ki nga xam ne moom moo dee tey ñu rob ko ci bàmmeelam bi moo ko deeyoon ci million années yi passé bu fekkee ne loolu am na nit ki deewoon ci million années yi passé ñoom ñëpp a yem parce que bu ñun ñëpp ñu dekkalee yowmal xiyaama lan la ñu wax ñaata heure ñaata kii ngeen resté ci àdduna ak ay bàmmeel ak yooyu lan la ñu wax benn heure maa labisu xayra saa la ñuy wax ñun benn heure daal lañ fi passé benn heure lañ fi passé kon ki nga xam ne moom moo fi passé ci biir bàmmeel million at ak benn fan ak ñëpp a yem kuñ ci dekkal da nga naan benn heure laa passé ci bàmmeel bi benn heure laa passé ci àdduna bi ndax lan ndax ñun lañ limité àdduna bi lañ limité moom moo am temps mais àlaxira amul temps amul limite kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax borom subhanahu wa taala ba mu waxee aaya yooyu yëpp ba pare def na ñooñu danañ am bàkkaar mais lan la ci teg lan la ko firee mu ne yudaaf lahul azaabu waxut dañ koy mbugal de ñi borom bàkkaar yooyu waxut dañ leen di mbugal de mais dañ leen di fulandil mbugal yudaaf lahul azaab kon bàkkaaru mbugal dañ koy fulandi bàkkaaru rey dañ koy fulandi bàkkaaru njaalo dañ koy fulandi kon buñ ko def mbir moo xam ne comme naanu ndox la bàkkaar yooyu buñ ko def mbir yoo xam ne comme naanu ndox la kon lan mooy solution bi pour ñu mën a génn ci lii li solution bi mooy illa man taaba wa amana wa amila salihan solution bi mooy loolu tuub gëm yàlla bu baax a baax gëm gu mat wér ba pare ngay jëf ju baax te tuub nag bu ñu ko waxee mooy da ngay bañ a dellu ci bàkkaar bi nga xam ne moom ngay tuub comme bu ñu rattoon béy wala ñu ratt nag ba pare bëgg a delloo meew mi ci biir weenu nag bi loolu mooy tuub da ngay bañ a dellu ni meew mi ni mu ko ni mu lay téye pour nga delloo ko ci biir weenu nag bi noonu la bàkkaar bi war a mel ak yow nga bañ koo defal te borom bi subhanahu wa taala ba muy wax tuub leen waxul tuub leen rek yem ci def ne tuub leen tuub moo xam ne tuub mu sell la kon du ngeen delluwaat ci bàkkaar yi ndaxte bés baa ngi ñëw te bu jege la mooy bés bi nga xam ne danañ teg balance yi yàlla du tooñ kenn mën na doon mawaasin al qist balance justice yi kenn ku nekk li nga defoon ñu ñëw pesal la ko te bu boobaa borom bi du tooñ kenn fala tuzlamu nafsun shay'an kenn duñ ko tooñ même bu fekkee ne lu tuuti lu ndaw a ndaw nga defoon sax borom bi subhanahu wa taala dana ko indi su ma bëggoon a tënk li nga xam ne mooy yoonu yàlla yi tasawuf nan laa koy tënkee mooy yoon wi gën a gaaw jëm ci yàlla nga gën a jege yàlla gën a nekk koo xam ne ku ragal yàlla la mais bëri na ci suñ jamono ñuy léegi ñoo xam ne dañ leen di seetlu ci ñëpp nag jullit ñëpp adduna bi yëpp ñu jàpp ne ñoom dañoo xam yàlla googu ñu xam yàlla ay temps moom dañuy jàpp ne war na leen a pousser ñuy wax yenn wax yoo xam ne dafay réeroo ak alquran wala ñu la koy jéem a gëmloo yow wala ñuy jéem a jëf yenn jëf yoo xam ne dañ naan la lii kat pas-pasu lislaam la fekk dara du ci lislaam te loolu mooy dëgg-dëgg ak yéefal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne bàyyi naa leen ci lu leer naññi yonent bi bàyyi nañu ci lu leer naññi guddeem comme bëccëgam kenn du ci jeng nag wàcc ci ku dul koo xam ne dafa nar a alal te bu ñu demee àllaaxira yàlla danañu ne la leen yonent bi waxoon lu leer la ma yónnee woon ci yéen lu leer la ngeen ci def lan ngeen ci def kon amul benn jullit bu mën a taxaw ne yàlla waxuma dara yàlla wax nañu ñun ñëpp alquran jàng fi kon bu nit mu nee ñëw ne la lii ak langam ak nangam nga bàyyi fa waxu yàlla ji dem di def lu la neex bu alaxira di nga ko diggal ak yàlla kon kenn saxaaba yi sax yonent bi nga xam ne moom mooy lépp moom sax amul sañ-sañu wax la loo xam ne yàlla digalu la ko te yonent bi moom du def loolu asla léegi nag bu nit ñëwee di la wax loo xam ne yàlla def loowu la ko yàlla sant la ko nga dëkk ci di ko def ba pare jàpp ne yow yaa ngi ci diine l'islam wala yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi ci ay caaxaan kon nañ ko moytu bu baax a baax a baax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne am na juróom ñoo xam ne safara lañ jëm mu tudd ci kenn kooku moom la ñuy wax ñooñu juróom ñooñu kenn ki mu ci tudd mooy ad-da'if bu ñu waxee da'if nag ñun ñëpp ay da'if lañ mais da'if yi rek dañoo wute mu ne da'if boo xam ne koo xam ne dafa lot mais ab al toppe boo xam ne moom sàkkuwul alal sàkkuwul doom ba pare mu ne wala zabra lahum maanaam kalima boobu mooy lan mooy ay doomu aadama ñoo xam ne dañoo lompoñ ñoom bëgguñ makaana bëgguñ egg ci kaw bëgguñ egg occupé benn place boo xam ne place adduna bu kawe la ñoom soxlawuñ loolu mais yemuñ ci soxlawuñ alalu adduna soxlawuñ liggéey boo xam ne da leen di jox teraanga soxlawuñ nguur mais la zabra lahum lan mooy la zabra lahum mooy amuñ xel mu mat
amuñ xel mu mat moo xam ne da leen di tere buñ leen digalee lu bon ñu bañ koo def. amuñ xel mu mat moo xam ne waxuma dof duñ ay dof am nañ xel ba bëgg a dee mais dañoo ñàkk fayda goo xam ne buñ leen digalee lu bon ñu def buñ leen teree lu baax ñoom duñ dem def lu baax loolu noonu ñooñu mooy la zabra lahum te sàkkuñ ci adduna bi dara lañ fi soxla ko ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci loxo ñi nga xam ne dañoo bon buñ leen waxee njaalo leen ñu njaalo buñ leen waxee naan leen sàngara ñu naan sàngara buñ leen reyloo nit ñu rey nit lépp luñ leen defloo ci lu bon danañ ko def. léegi nag ñooñu bu ñu ñëwee àllaaxira borom bi subhaanahu wa taala du xool ne ñii ay du'afaa lañ def déedéet danaa leen waxoon naa leen te gisoon ngeen sama wax ji lan moo tax jëfewu leen ko yàlla nañ ci yàlla musal. kon doomu aadama yi da ngaa war a am respect ci sa bopp ku loo wax nga xool lim lay wax est-ce que dëppoo na ak alquranul karim d'abord est-ce que dëppoo na ak sunna d'abord parce que fii amul kenn koo xam ne war na laa wax dëppoowut ak alquran ak sunna nga koy jëfee amul kenn ko am maqaama boobu parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax defu ko. kon yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñi muy nangul la parce que ay temps ñun ñii am na loo xam ne dañuy dem sax ba jàpp ne ñun yegg nañ ci benn maqaama boo xam ne dañuy jàppee suñ bopp ñun yàlla boole nañu ci waliyu yàlla yu mag a mag yi am na ñoo xam ne loolu da leen di dal doomu aadama loolu warulaa dal toujours foo nekk da ngaa war di accuser sa bopp ndax nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa garratkumul amaani hatta jaa amrullah ngeen nekk fii rek di mébét naan man macha allah li may jaamu yàlla macha allah man li may wérdoo macha allah man li may jàng alquran déedéet mbir mi demeewul noonu loo jaamu yàlla rek xepp parce que bés dana ñëw da nga ko soxla kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne nii dañ leen di nangul yàlla musal ci ñi nga xam ne nii ñu gis seen i jëf te yàlla boole ci ñi nga xam ne nii dañ leen di dugal àjjana rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ibadallah inna allaha yaqul inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukum الله أن أصوم إلى غير شيخنا